asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyeeti di leen ziare bu baax a baax a baax di leen ñaanal jàmm waaye di amoon mbégte ak kontaante bu baax ci jotaay bi nga xam ne am nañ ko ci kanamu Serigne Abo Guèye moom Serigne Saliou ko gis jotaay bi nag sa xel day dem rek ci xew-xew bi nga xam ne moo am muy jàmbare islam jooju Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou nga xam ne bàyyeekoo na fi ci ajuma ji tey jii di bisu ñaan gi yaakaar naa ne ku gis jotaay bii ku gis ay témoigné li ngay njëkk a xaar mooy témoigne bi nga xam ne Serigne Abo Guèye mi nga xam ne bari na si ñun ñoo xam ne ci moom lañ jaar ci kanamu Serigne Saliou kon day mel ne buñ doon xam Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bokk na si ñi ko xam lool kon nag incha allahu moom lañ bëgg a feggoo ci ay fàttaliku wala ak jàngat dunduk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou yàlla na ko suñu borom doo yéemale ko jéggal su ko defee incha allahu ñu ngi fii ci biir kër gi jàkkaaroog suñu jëwriñ Serigne Abo ñu bàyyi ko mu nuyoo ñëw ci li nga xam ne mooy ki nga xam ne moo fi jógee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou buñ ko bëggoon a xam mooy kan waaye Serigne Cheikh ab liggéeyam nuñ ko mën a tënkee xam naa sax te xajul ci jotaay bi waaye buñ mënoon xam dëgg kan mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou bisimilah sëñ Cheikh Touba yi maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga bokkal li ngay def fekk nga ne nag ci ay xat-xat waaye dañoo suñu te bañ muy tey jii rek di bisub ñaan gi xam naa murid yëpp ak seen aajo jëm na ci ñaanal ko ak barkeelu ci moom suñu Cheikh Mbacké mi doon xalifa Serigne Saliou loolu sababu suñu daje nit fii tey fenn fu nekk nit bàyyi ko na fa ñëw fi ci ñu xam ak ñu xamul diggante barab baag fépp dëkk bi nga xam ne dëkk bi ñu nekk lépp ñëpp marché di ko saraxal penc moo dem na nga fa takki rajo dafa jàng xasida dafa togg jigéen ñi góor ñëpp benn yitte lañ am tey jii muy ñaanal loolu nag mandarga la ci wane dëgg-dëgg yi liggéeyam bu nangu ak liggéeyam bu am njëriñ xam naa nag taarixal Sëñ Cheikh wax nga ko léegi ci tàmbali wax ji koo xam ni ak dund na la jóge juróom-ñeent fukki at te lépp mu dund ko ci lislaam ak taalibe bi mëneesu koo tënk mëneesu ko waxtaane ci lu ëpp tënk loolu dégg naa it nga di ko wax léegi xaw ma lu taxan nga wax ko waaye Sëñ Cheikh defe naa bu ko kenn dee xamuk saahir man ña ko xam war naa caa bokk ndax dañoo yàgg tey dafa mel ni diir bi nga xam ne taqaloo wuñu fun ne dafa bëriwul mën naa ne daanaka saahiram wuruma comme ni nga xamee ne moom moomu ni la ma xamee xam gu wér am na ci loo xam ne wax naa ko biig ci rajo As-Samadiyya dama xam ñooñu fu ñu mujj wax ja waaye daal xam naa Daaru Sanna ci tool yooyu féete xaban fa la gane àddina foofu nag daa gent ndax dañ koo dogaleen Sëñ Saliou rek waaye bi matee dal jàng itam bàyyam suñu am sut joxate la ko jébbaleen xamaloon ko ni ko Sëñ Tuubaa danoon tegan ci sa loxo te réccuwut teg gi mënoo tegan ci sa loxo ñun itam réccuwu ñu tegu guñ tegoon ci sa loxo seex ngi nii yaa ngoogu mun li fekk nga ciy noppi suñ am sutu ginnaaw bu mu ko dalalee Sëñ Seex Jaxate doomam moom la boole woon ak Sëñ Seex mu jàngal ko fii rek ci Njaxate ba njàngum alxuraan ma jeex takk benn suñu am sutu moomu moo ko afee woon digalam Sëñ Seex Jaxate la ko boole leen moo ko saytu woon bi mu fi jógee itam njaarim la jàngee xam-xam fa suñ ma dem loolu defe naa doy na musta jàngi waan ay gànnaar musta jàngi bitim réew ku bari xam-xam la nag te naqaree xam ci moom daana woy daana jàng téere cosaan yëpp ak lépp lu mat a xam waaye bi bàyyam bi ñu noppee ci njàng moomu mu doon jàng da ko jëbbaleen siyem laat jëmmi Sëñ Seex nag li ñuy wax aslamtu nafsi moom aslamtu nafsi ci Sëriñ Saalihu la ko mas a def ndax man mas na maa dégg Sëñ Saalihu waxal ma boppam ni daa mel ni jébbalu de moom daa mel ni ku la doy rek ndax Cheikh mii de siyem laat laa ko féetale moo di cëram waaye daa am ay jamono mu ñëw fi man ni man daa bëgg a jébbalu ci yow te booba mi ngi jàng ma tontuwuma ko ca
ndax xam nga ñoom ni ñuy nattoo nit rek mu dem ba mu yàgg lool xam naa war naa jege rek nag déwén mu fàttaliwaat na ko ma xam ne loola kon doonul lu nit ñi def ci moom maanaam ak tànnama ak bëggam ma xam ne ñun ñëpp benn lañ te ginnaaw loolaa ko doy baye boo ma nangul ko daal di ko ne dama woy si Moustapha si jàngkat mu woo ko ba mu ñëw si Moustapha si nag ku suñu saa yu daay yéem ci ak taalibe la mu ne ko Cheikh mii kat daa am lu ma wax mu laaj ko li mu ko wax mu àggal mu ne kon da nga koy sa baati jiblu da nga koy wax ni ñuy jiblu muy fas ko ci sa xol tudd ko ci saw làmmiñ ni ko loo mu sëñ Moustapha si ni ko loo fi yor mu ne ko aw juróom mu daal di koy wax li muy wax suñu Cheikh def waaye teewul nag kilifteef ga suñu saa yu daa bëliwaat lépp teg ci loxol siem laat yóbbu ko Daaru Salaam mbokki baar ga ci jamono yi 1962 jàpp 63 waaye jàpp naa 62 daal la nekk bukki ndax dafaa yàggut amu fa sax lu mat at suñ sa laat jëlewaat ko fa ci coobareem indiwaat ko ci kër gii ma nekk tey fii ma nekk rek mooy fi ko siem laat wàcce woon wax naa ko biig nee naa leen suñ Seex bu ngeen ci bëggee xam lu wér suñ Seex colle la maasee la nekk ci kër gi te jegee nañ ay at te ñoom la siem laat boole woon lu mu leen daal def loo ñoom la boole woon daa àndal di tukki nii fu mel ne Kajoor ak yooyu ak yenn njaal yi ñoom ñaar ñooñu bu mosaa wut ku muy àndal ñooy ànd ak moom ba ni suñ Seex jógee fii siem laat yóbbu ko kër si soxna lii ma ci xam rek loola ci suñ Seex colle xam loola nag mooy taarixam ba mu delsee am na ay baraag yu nekk fii rek fi kër seen laaj bu njëkk gi digaloo woon ak kër seen saliw gi baraag yoo xam ne daa nekk ca penku ubbee sow foofa ba néeg ba féete woon nee la nekkan suñ Seex Colle nekk ci néeg bi ci digg bi bari jëm mi ñu daa wax 300 ak Issa Ndaw nekk ci bi ci des yooyu waxtu man maa ngi ci kër gii loolu man maa xam ci moom xam naa 65 daal jàpp naa ni man 64 laa fi jógee dem Daaru Salaam bukki war ga ci ndigalul siem laat ànd ak sama baay moom mu jógee fi dem kër si soxna ginnaaw ba ma li ma nekk Daaru Salaam lañ fi teqali ko bi ma ñëwaatee kër si soxna bi it moom lañ dañoo gisewaat nekkaat ci loolu waaye daal li ma la mën a wax ci ak gàttal mooy suñu Seex gàttal liñ soxla ci makaarimul axlaaq lépp ci diggante muñ gore maanu sàmm tedd ngay jikko muy jombulu xam sa bopp nekk la war boo wéetee ak boo wéetilikoo loolu moom lu Sëñ Tuubaa lu fagbul Sëñ Saaliw ci Sëñ Seex ndax ku ko xam loolu nga xam ci moom maanaam nii mu mel nii maanaam tranquille bañ a dugg ci kenn bañ a yóotu kenn maanaam waxtu ba muy toll ci ak tumaranke dëgg nga xam ni xamoo looy añee xamoo looy reen ab surga nga rek baa ngitee kii nu ñu koy waxeeti sëriñ Sonia bu waxee Baye Ahmadou tibaatel ndab yi Baye Ahmadou xam na ne Sëñ Seex am na ndab buñ ko war a tibbal mooy tibb la ko la mu jàpp ne moo ko war a regg yenn ma ko ni ma yët ko yët sa baay boo ñaari ndab yooyu lay yóbboonoo léegi nag di woo waxtu mi ngi nekk ci kër Sëñ Sonia bu gi ci biir kër gi nekk fa yor fa benn néegum ñax biñ 1970 10 wala 11 la ko Sëñ Sonia bu rëddal kër gee mu ne mu daal di koy yóbbu néegam boobu yi Sëñ Sonia bi daal di koy beru mu war a toggal boppam war a yor njëlam mu daal di indi soxnaam Asta Jaxate fekk da ko dénkaane woon Jaxate ndax boobu am doon am néeg daal di ko fay indi doomi si Mortala gi nga xam ne mooy waajur Sëñ Jili di bàjjen Mbàkke dégg naa sax yéen ñi ngeen di ko jaawaleeg ñu baree bare ñi nga naa waaye kooku moom bam làqoo sax dafa yàgg waaw bam làqoo dafa yàgg lool waaw ñoom ñaar ñoo fa ne képp muy nit koo xam ne bii ni mu goree ministre la ko wax ba fii ma toog koñ boobee nga xam ne fa la nekk 1965 ba fii ma toog diggante koñ boobu bépp nit du la ab boroomu bitig du la génneel ab bisi ne Sëñ Seex ma doon leb nangam nit borom kër du la ne Sëñ Seex ñaan na ma añ doo borom kër du la ne Sëñ Seex am naa man faraatu gi nit du la ne Sëñ Seex talal na ay tànk ba ñëw fi man mel ni kuy wut wéttal te booba
nii mu mel rek ni la mel bi mu tàmbalee dem tool itam ku yéex a am barke la ndax dem na Màkka ba ñëw kere ba muy ba ko suñu la di yebal Màkka moo ànd ak suñu Abibu Mbakke ak maam morom suñu maam morom soxna may mu mag booba bu ma xëyee maay ñëw lalam yi defaraat néeg ya xool kër ga di ko jox caabi ji saa baay bu xëyee dellu kon xam nga ni yéex naa am barke waaye bi mu tàmbalee xam ba tàmbali am ay benn njëbal ay Cheikh Sakho ñoom ñii ak i Mor Mbugo ñoo ñu tàbbi ci loxoom daa dem ci xeetu nijaayam muy ñee sant ja te dëkk Daaru Salaam muy sëriñ muy Alaaji Sëriñ ja man nag ma dëkk Njàppandal ñooy xeetu soxna Xadi fa la dem ñu nekk ci biir kër kooka ànd ak ñetti dongam yooyu ak ñeent yoru ci fas yorul dara mu jéem a bay lam am ba ca déwén sax mu bér fa këram waaye di doxee ni mën a rek di doxee ni mën a ànd ak gone yooyu mu yoran ci ak tubaranke bi mu tàmbalee loolu nag la nangu donga yi mu daa dénkaane ndax la jëkk loolu la donga yi ñu ko daa jox lu mel ni am suñu joxate ay may na ak ñooñu da dénkaane woon ñànk ñu defa jàng waaye booba nag la jëli ñooñu toog nag yoral leen boppam di leen jàngal bu wóor bu nawetee ñaan dem tool loolu laa xamante ci moom bi mu demee ba war a weesu loola itam mu tàmbali nekk ñàpp na rek ba ca yàgg ci 1986 le siem daal santaane ñu gor Maodo Mouride wax na ci sax moom suñu seex ay wax yu bari loolu jur del si siem daal moo ko libéré itam suñ Saaliwu ni ko noppi naa ci suñ Saaliwu xalaat nu muy def suñ seex wan ko ne ko man de booba sax xamut fan la Maodo Mouride ne suñ Saaliwu wax ko yooyu mu ko ci wax suñ seex wax na ko ne ko boo fa demee mel na ne dem naa fa suñ seex ba mu fay dem xamut foofa ne fu mu ranke booba daanaka booy dem da ngay yéeg a wàcc di wut ay yoon baag rek waaye bëgg gi mu bëgg a joxe addiye sax te cooroon sa gamb te amul lu mu joxe moo tax mu jaay la matériel ba mu war a na bayee wax dong yooyu mu àndal muy Abdou Touré ak ñooñu ni leen bu ñu amutul nawet itam am ndigal maanaam ñun dem nañ fa ci ndigal bu ñu amee nawet baax na bu ñu ko amut itam ñun dem nañ fa ci ndigal te ndigal leen tax ñu dafa dem daal di jaay matériel booba jox sim laat ni ko damaa yéene woon a joxe addiye te mel ni nawet bi daa nangu tàmbali nag di liggéey boobu mu tamal boppam itam liggéey boobu mu tamal boppam ñàkk a wéeru ci kenn da cee sonn lool ba nga xam ni liggéey boobu may na ko lépp lu mu bëgg a def xam na ni mën na koo def door koo def. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.